kat ki ko nettali amul teggin ndax magam jëmm nga ni bañ ko jàppee nangam la def loolu wax ju ñaaw la wax ju tegginiwul la ginnaaw ba nga ko waxee nag jégguluwaat na nee na dafa am ñu ko woo. xam nga Adama Fall dafa bëgg a imposer loo xam ne kanam gi moo ko nanguwut. kanam Adama. kanam gi. kanam gi moo nanguwut. xanaa moo dinañu woon kanamu Adama Fall. moo nanguwut li mu bëgg a imposer. Sénégalais yi ne moom loolu la quoi. indi kanamu Adama Fall nga xool kanamu Adama Fall li mu bëgg a imposer maanaam dana def lu ne. waaw te xoolal kanam gi. kanam gi waaw. kanam gi nanguwut njàmbaar. kanam gi du kanamu njàmbaar. c'est que bu bëggee. déet waay jéem a indi njàmbaar. Moodu boo ñu mënoon a xëccalaata kanam parce que gars yi gën a xam. kanam gi moo incarné wut lenn njàmbaar ne wut ci kanamu Adama Fall. xaaral dégg alaaji kanam alaaji bu mu sànk boppam. kanam gi kanamu kii la de. kii boo ko gisee. waaw xam ni ñu bëgg naajoo ngi nii. naajo ndax nooy. naajoo la bëgg ndax nooy Adama Fall. xool waa ji rek xool ko rek. alaaji kanamu bu la de. c'est que dana sànq boppam nag ci penc mi. moo tax ci tuub ak jéggulu lay dëkk. parce que bañ ne ci saay balek ca la tàmbalee jéggulu xam ni kii mi ngi wër naan gars yi ci man lañ nekk waaye ñun tiituñu ragaluñ. waaw xool Adama Fall na génn ci caaxaan yii mu ne. ndeysaan dem liggéey. enseignant la woon na dem jàngale ji. enseignant la woon. waaw jàng alaaji xoolal kanam gi xoolal kanam kii boo xoolee xam ni kanam mu ko bëgg pomme de terre. naajoo la yoon barki alxuraan. xam nga c'est que yii muy def nii xam nga non c'est que yii baaxut sooy ba xam nga yii li muy def mooy billaahi dalay toroxal ci penc bi xam nga lii dafay toroxal boppam quoi. xam magum jëm mu toll nii yaa ngi dégg. waaw maanaam Wally la doon wax lu ñaaw mais xool ko dafa mujj toroxal boppam. wallaay dëgg la. parce que nit war ngaa rus. toog fii ci penc mi wax nit bërki Dembo Njaay wax ju ñaaw. tiit ba ñëw naan maa ngi ji bu dee ko mu naqari maa ngi jéggul. nee daa am ñu ko woo nag de moo tax. non non maa ñëw kii. am ñu ko woo de. non dama du woote bi. bëgg a xëcc ne da ngay jaay njàmbaar. Adama Fall doo jàmbaar. jekkoo ci jàmbaar. ah bon non na bàyyi yii mu nekk day ñu ngi caaxaanee boppam sooy billaay dina sànq boppam. yaa ngi dégg yow amoo mbooloo. waaw. APR amoo ci dara. waaw ndeysaan amoo fa poste sax amoo ko ci. oh là là yaa ngi dégg. wut nga photo takkaleeg Macky Sall pour jéem a doon dara doo dara. ci parti ba. ba parti ba far daanu. nga naan Macky lañ gëm moom lañ ki gëmoo ko dimbali ñu. yaa ngi dégg. pour sànq sa bopp sonal sa njaboot. waaw dëgg la de. dëgg la de man dama yaakaar ni nag. Adama est-ce que liggéeyuñ ko dañ koo liggéey de ko tayu ko. non kenn liggéeyu ko dafa xamul nu muy politiquer rek. ñàkk a xam yoon wi. waaw parce que. yaa ngi dégg yow gars yi bi ñuy yor yëf yi. waaw yow sedduñu la waaw léegi yoratuñ nga defee ne duñ la mosal dara. génnal ci caaxaan yii nga nekk. mi ngi ci ay caaxaan quoi moom. comprendre na bàyyi wala mu joxe xalaatam rek te bàyyi yéen nii quoi mën naa joxe xalaatam xalaat ci kii. mais boo amul xalaat nga bëgg foo tourné di wax lu na xam nga tamit bu fekkee ne sa xalaat même boo ko joxee tamit day ordinaire de trop da ngay wut. bëgg wax ne sa waay dafa garaaw. ok yaa ngi dégg. si. te fekk garaaw mbir mi du ay da ngaa garaaw garaawut Adama Fall garaawoo. non Adama dafa garaaw de dégg nga ni muy waxee. non temps yi moom Adama dafa radical de man Adama mi ma doon gis takk soo fii ak Adama mii ma gis alaaji ñaari Adama la. yow Adama Fall boo ko xoolee xam ni. yow xam nga. gis naa yàlla yow xam nga boo bi nga ko xoolee xam nga ni. li ma wax ni xam nga ni kii. te man dama daan toog fii di wax ni moom ak dama doon foo toog fi alaaj di wax ne moom ak Gallo bu PDS. bokkut ak Gallo ñoo gën a sérieux ci politiciens yi. bokkut ak xam nga bokkut ak mais temps yi moom dafa radical. non non xam nga bokkut ak Gallo fi mu toll nii li ngay ne sax Gallo mën na la cee yóbbu ci yoon. parce que Gallo ñu koy nuyu quoi comprendre waaw beneen niveau la quoi Adama day maanaam day làmbatu moom fi mu toll dafa xamut nu muy politiquer. billaay xamut yoon wi. Adama Fall bi mu daree politique ba nëgëni. dëgg la de.